waaw Viviane Amina Poté moom nu mu mujjee. ah bon wala yow doo topp kaa. yéen nga ne Marie-Louise Pape Abou Cissé dañoo divorcé. ah mais loolu war nga seew mën a wax. la moo tax doo si wax nag. man de mën naa laa wax li xew A ba Z. wala moo tax nga bañ ma wax la ko. te yow loo bëgg ma def. bëgg a mandu nag nu muy def ko. ah waaw baax na noppi naa mais yéen nga ne temps yi Maawo daa génnee son pour mu yaa gisee de. man laajoo ma de man maay wax nii rek. ok mais parce que Diallo bu mu feebaree woon ba xel bi dem yow gisoon nga ko. man de gisuma. mais fekkee woon nga ko. Viviane nag dégg naa gars yi ñu ne fekkee nga ko de. non fekkeewuma. waaw moom la moo ko daloon sax xanaa dañ koo liggéeyoon. man de xamuma. amee ñàkkal kees rek waa baax na xanaa léegi man war naa laa mën a wax sam problème. sa problème duguma. waaw lu tax loolu. loolu mooy fulla. léegi yow loo bëgg. jël sa gémmiñ.